alaaji amul waa mbuuri mu ne laaj mbuuri waa ñii ahlu birig amu ne alaaji ngaaga danoon woote waaye laa ilaaha illallaah barke alaaji Fallu Mbàkke waaye encaissé na waaw waa mbuuri luñ ko wax ay bu dul woon 3 heures di ngeen dégg lu garaaw waaye fii moom loo fi dugal rek gaa yi jël ko billaahi loolu lay bañ alaaji bu nga xam bi leen encaissé waa liir bi nag liir yow kay laa koy laaj man xawma liir bi moom xawma lu si waxal rek lu ma si xam man it xawma ko de xawma ko kay waa gaa yi ngaa ko bi leen encaissé na fii de waaye pourtant nag ngaa ko bi leen fayu na de lu mu fayu yaa loolu moom waa gaa yi man damay laaj ñoom nga koy laaj wala man waaw yow lay laaj waaw ma ne ngaa nga beneen ak Aba bu dàq leen nel yaa loolu moom ngaa ko rafet naturel Allahu akbar bam ngaa ko du ko fent waaye boog Aba bi du ko naturel la mook kooku du seen njaay xam ñoo yem li waaw waaye ngaa ko daa fent bu sam bi ngaa ko rafet nga pourtant wax nga dëgg de wax leen gaa yi ñu abonné gaa yi kon abonné leen waaw partage waaw di like waaw c'est simple nii rekk la gaa yi seen na bari très lii la waaw c'est simple ngaa nga beneen ak Aba bu dàq leen nel Allahu akbar